الو فرام السلام عليكم. ماني بلا درا خيو واو من مارا ها من مول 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 ما ماي تلاي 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 gay tapot rel live mo ak ben 500 personnes tapot 1000 man fa la tollu 1000 la tollu yow nak boy bo yemel sa bop ba dafa nak yow nak bo yemel sa bop 500 nak fa nga yam man 1000 la dama bëgg bala nga tabali ñu tapot ko mu ag 500 nga xana bo waxe mo ag 1000 2000 tapot rel live fi na xam nam ngeen ma man 1 an ba 1 an lay dug ci live 1 an ba 1 an duma live mu duma live 1 an ba 1 an lay dug ci live tapoté la vie ñu waxtan touti param wa borom pari ci lo nek ci lima nekkon baye ak am jamm wa amna jamm amna jamm naka sénégal neexna de wax deug yalla sénégal wa neexna neexna trop wa la mën pari neexna ndax bu ngay taw rek wa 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 pari mom pari li tax fi neex nor mu nawer mu taw nor mu taw lu fi jëmba day way sax té man fatam lima jaaxal ci adina ñun ñi ngi wor ñi ngi julli ñi ngi joxe azaka ñi ngi joxe murub koor bu deej amé ñu def ay bass joxe ay nakka joxe biscuit joxe lepp mais xam lu suñu problème li tax taw bi bari fofu suñu xol yi moy suñu problème dañu xolaal suñu xol yi dañu xolaal suñu xol yi dañu xol ni ñi jëfé nañ xol ni ñi mel ci ñu fi mané ni bo waxtane sa bu taw te taw bi do toy da ngay gus rek te fele da ngay toy da ngay ta da ngay def lepp li waral lol lan la te ñun ni ngi julli ñun ni ngi julli ñun ni ngi sangu set ni ngi joxe asaka ni ngi joxe murum koor ni ngi tejj defal ay nak ni ngi def lepp lu julli di julli ni ngi koy def mais ñu sun problème mo ñaxal ñun do wax lu taw yu bari wuti ñu fi day taw rek mais ñun nañ xolal sunu fi dal fi la ku ko xol day fo ni wen waxuma la wen nañ xolal fi sunu xol yi nañ xolaat suñu xol yi nañ xam ne ñun nii ay jullit lañ ñun ay ci lii nañ waxtaan ci sitte ak mudlo ak mollo xam nga Paul dañ koy wax benn baat boo xam ne nii daa jaaxal sénégalais yëpp te li gën a garaaw wax ci yemaloo ko ci benn côté da ngaa wax ci côté sitte wax ci côté mudlo wax ci côté mudlo combat bi daanaka mën nañu wax ne weer bu teg tuuti moo ci des moo tax may ñëw Sénégal moo tax ma bàyyi Sénégal toog fii combat bi combat bi fii laa koy seetaane mais combat gënu ko rëy ci àddina dëgg la combat gënu ko am impact ci àddina ñaanuma ko yàlla yàlla bu mu am mais bul sàgganee tuuti yàlla mu am bakkan dina rot parce que combat bi gën a rëy ci combat yi la muy sittamollo Modu ay xeer daanu ko Modu ay yuuxu daanu ko Modu entraînement bu normal sax daanu ko dafa nekk mbir boo xam ne dafa conscience ci boppam bëri ku bëri bàll gay bëri ëmma seen ñoo xam ne kon bëri nga bëri wol ndaw si tam mi ngi soog a bëri mbir mu mag nga ne si tam ñu doo ko bëri mbir mu mag waaw mi ngi soog a bëri mbir mu mag si taa gi soog a bëri mbir mu mag te kii bëri daan na ñëpp kenn ko daan bombardier ak Balla Gaye képp kuy nawleem def na la loo xam ne nit bu amul sens dalay xeeb ci làmb ni mu dafa conscience ba pare ñeme entraînement sitte dama koy dimbali di ko wax ñaari baat da nga koy dimbali di ko ñaari baat nga ne waaw ñaari baat di jàllale message si di jàllale Modu message bu rëy ci Modu làmb ji kenn faral ko ci moment bii moog sitte amul kenn du ko faral dama bëgg ñëw ci sitte pare doo ko ñëw ci Modu loo waaw ci Modu lay taxaw wax ak affaire ñëw ci sitte waaw la mo ragal amul kenn ko ci faral
لا modu ay mbokk mako faral lambam ji mu jup modu bu dopam laale dan nañ ko bu defé faux pas dan nañ ko bu xolé xoli met dañ koy dan parce que ken faral ko dañu bëgg teug balla gay sita té balla gay mo mën fukki sita ak juroom ñaar da koy dan far pot té bu koy dan nako dan ci xaaliss dan ko ci galaaj dan ko ci doole dan ko ci mystique dan ko ci bëré parce que ñi faral sita ni faral ñu sita au fond dañu bëgg modu danu ban jël modu jox ko balla gay ba jël sita jox ko balla gay lamb lay wax am nañu bari ño xamne ma ngi leen gi ci dekk all yi fu ne ñu fay dem pour modou daanu ay promoteur yu maga mag ñi ngi def lu ne ci adina lu ne ñu koy def pour modou daanu lu ne ñu koy def bañu teggal modou balla gay sita wax ji may wax nak xamna ni dofo ku yew nga te ku intelligent nga te ku xam lamb nga lamb ji modou kenn faral ko du kenn nako faral du kenn na jël ay matoin kenn faral modou te sita nekul dan ko faral en fond faral ñu ko faral ñu ko yenn faral le mais dañu bëgg modou da modou daanu ban jox ko balla gay am ñaar roi le yo kon suma la déggé da nga bëgg wax né gaay yu bëgg balla gay nek ampleur nek roi des arènes ci tank yoy lañ juk ci moment bi lo lañ bëgg ñi ngi def lu ne pour modou daan ñi ngi def lu ne pour modou daan te billahi wallahi wa taala ñi ngi def lu ne pour modou daan modou lambam ji xam lu ko mëna dimbali na intelligent yaa ubali do nelaw na intelligent xam moy kan xam bopam respecter lambam ma ñew ci sita ñewal sita lambam ji lamb ji nga wara bëre du fit bu la fit wala fubu wala fecc mu reuy wala supporter wala ñu yu xolam sita yalmin bi loxo modou bula dalé ak fo meunta nek ci adina ak lo meuna entrer ci adina ak lo meuna lek dinga waccu té modou néna ma paul filay dor ci tay ci mbollo fi kun ko don nit fi kun ko don nit do fi kun don nit néna ma filay visé ci tay fi barki salatun ala nabi billahi wallahi wa ta'ala téléphone lay déganté paré mu no fi ci tay bëgg yott dur ko fi kun ko don nit fi am day tagal bu gene adina barki alquranu karim bu dé wax ma lo yalla mo ñew sénégal barki alquran ma ñu mu du dëgg wone yal du deug la la c'est la di belle affaire la wax paulis mo lo rek la contre li muy wax yeb mo lo rek la contre modou bay farul ko de modou bay barki sayyiduna kharama fima nek sax ñi ñofi nek ay jaay ko kew xama pour suite paulis da ngeem euma sen indi euma sen da ngeem euma sen indi japp ndulli paulis wuy ma fi mo yow la gnaay dugul modou de ngem nga euma sen indi modou duma nga ngem ama indi modou duma nga ngem boy ñang indi modou duma modou limi tari modou limi tari ay tabati yada abi la xabi modou lay doore modou lambam lepp kari la te lamb ji nak sita limu koy conseil deugal panday neewut dara alcorane neewut ku ko wara jangal alcorane ku ko jaar ban sar lay tari passam so do haar moy daan modou modou dole danuko de modou bay wa mulo dole danuko ya mulo alcorane ak mulo alcorane koy dan damay wax nit ñi damay wax nimay wax dang koy sagane modou li danuko modou ay do danuko bu moy dore te modou xol modou bu dore bu ngebe loxam mi ngi tari tabi tabari da abil khabi wataba wataba ak ay kursu lolu nit atandu ko ci adina sar lay tari tabati yada yalla yalla da ci xam nga da ci tekk abu lahab abi lahab wata bi ma ana annahu bu ñewé ko ma kasaba si standard za tan la ko bi bu la gane ci wa ma kasaba si islam naran ni daga atan modu dafa dis modu motax do ay loxom saf ama balde ba mi tere dama ne ko ama wutal nit ku la jangal alquran mu na mu na ko doot barke sen na ko doot na ko dal man ko ama ci dola man ko ama dimbali wutal serignu dara mu teel wutal serignu ay serignu dara ñu timal alcorane dila ko jangal
dila jangal sar yi ngay da modou li ay dole modou dole danuko modou do danuko modou sar ay sar ko tari ay ay ikrabit rabbikalazi moy dan modou moy dan modou de akhi wallahi wa taala akhi ah en tout cas limalay conseil burur galaj wutal ko wutal temeri pa yu la jangal alquran tari lay sar modou sar koy dan wa samsu wadoha lañ koy tari té nak lamji modou da cey wet ah kenn faral ko ci ndax lan ah modo ko bari modo upp supporter ci lamb ji paul dere non ñi nek ci akhlu lamb lay wax ah lutax parce que do no bëgg modu daanu lu teug faw fonctionni xoma fonctionni man xamna limay wax xamna ko do no bëgg modu daanu barke sayyiduna muhammad mais fadami bo bu xolam bi bëgg na modu daanu barke alquran watal non man limay wax xamna ko parce que ñimi man xamna limay wax police nak ok ndax la ñimi dama deug seen waxtaan ñom non police yo xamul li sa problème xam nga la ma sa problème dama deug seen waxtaan non mais xam ka bëgg leen bandi lu def ni baxul man dama lo ay jundem kërëm la koy yobbu sit ay jundem kërëm la koy yobbu man sama jégg bi ci kër gi la koy jox nga ram ay modlo yeen man limay wax xamna ko man dama sop fune lay dem boudé modou ay supporter farign ko ci lambam ak papa mak yayam boudé farlo ko ak supporter yalla non dego supporter mi la wax ñi nek ak wa man dama bëgg deul mu waxe wax wala supporter lay wax paulis demi wax lerr na dé paulis wax ñi nek ak lu lamb diko bëgg ñi nek ak lu lamb modou bu nopam la lay suuf ñu ne dal na modou lu mu def day dal manam modou yow contre un site modou waru reup waru reup bu reupo bu no fexé ba lamb jidou jeex billahi ama balde modou lo li ci amone bu site nekké ci position modou lo moy lamb ji jeex na tak modou lañuy jël site lañuy jël jox ko victoire bi deug balla gay site balla gay mo meun fukki site ak djom ñaar dan ah mané songo dégg ok le ñepp ki jappalé site sita ñepp ko jappalé té mo yegul sax nit ñang ko jappalé sita yegul nit ñang ko jappalé dé wa police ma wax la ben affaire waaw est ce xamni modlo buñ béré won lamb ji bir jamm gën fi sita di défé open press déranger wu ko mo almo déggo ma la mom déggo ma la déggo bopam mo bax modlo ëpp sita ci aduna mo ëpp déggo ma la bopam sita bu dé fecc moy dal modlo ak fit ak doolé ak fecc mu reuy ko modou du daanu dédét daanul ko sita su bëggé dal lamb ji xal mi def wut ay nit yu tari sar alcorane ba japp modou bu ko ñepp sotone ci adina fecc mu reew mi mu baye ko parce que mër lay bërel mër bu ko chance lay bërel dañoo daxatu la fecc modou sax modou légui mo bu ñëw ñom gaay ñeppay fecc mu reew mek jaay fit ak ay yalmin bi amul lolu december amul fenn te billahi modou loxom yi ma gis sita ka duggal ci lamb ji billahi modou ka fu barki dem lako sita duggal ci lamb ji barki dem lako ci duggal amon na kenta ci mom sita dugol nañ ko ci modou dugol na sita fexé da ba dugol modou ci lamb ji té papi sa gi ni di quitté di ñew papi sa gi quitté fan france barké sayyiduna muhammad dama tok modou woko téléphone sama kanam barké alcorane karim ma sha Allah neko sama rak nga ma ngi tok ak mom ak mara ñi ngi tok ni modou nga sama rak nga awma ko lo sup dama la bëgg fo nekké papi ne ko damay jënd auto italy may ni france may kité ñu france site mo dama ko ci joy papi joy barki salatu al nabi sama bakkanu yaay bi ma gëna bëgg man site joy modou joy mané sétal signature modou site ñoko sétano mak mom ci restaurant paris papi ta waxol modou rek tour xewal ci guddi yalla limi def téléphone ne kar mu nek modou ma genn djuglen fa papi sama no togal man nga waxtane lu ma togal modou wax ko ay cadeau deuguer mu ne ko may nit ñew wa gis nga photo ñaari mbeuri sen shooting bi ak modou papi pass boko bu ne ma paulis mu ne ma sita fi lay xol ci mbolox gi fi lay modou sogor sen jay tere ku dor fofu de legi na nako senti xol fi lay dor ak ma sul sama nday de ma sita fi la bako toj te xam nu koy war dama sar bi koy tojé wonama sar bi koy tajé waxna sar bi koy tajé wonna sar bi koy tajé rabbana atina fi dunya asa fil akhirati wa fil akhirati asaratan wa khinna azabannar
neena ma asaban na mais pas amo lo kamil bi la dara tari ci bir lamb ji tamit yow li la la mi tari ni rek tari na rabana tari na wasam su wada tari na tabati yada li la neena nidit xam nga fi da xam nga ama bi la ko tari dama samse bi la tari ama sabi abi la ko tabati yada boy na wasam so do ha ha neena ma fi da xam ni koy tari ba mu sigi da koy tari ba mu sigi iqra lay commencé xam iqra day sigi lo nit iqra bi ma def ko la ji xala xama ana bi ba bu joge abi sey tari tabati yada abi la xabi wata ba ma ana ki yi yalla suñu borom sax biko sak en tout cas limi wax ni ñu bari ñu ko jappé ay waxi rétan mais limi wax amna ci lo xamanteni waxi nit ñay la wa modlo du ko ñu déstabiliser modlo du ko ay fétiak ay mbolo di déstabiliser paulis ama balde bi mi bëre modlo wa pikine dañoo duy estade bi ba estade bi fess ma jojoy metti Tipi Estad bi la lañ fekk ci japp ñamborom indale 18 supporters wallahi parce que alcorane karim bim leen jappé da leen door ba wa pikine ñew nang ko ci seen loxo ñoo mané mo la lima gëna jaaxal ci modlo moy amul kenn ku la mëna wax né modlo li la mëne ba paré gis nga comme li gaay di wax naan xama mom modu li gaay di bërek mom Fosé ni non. Voilà, xam nga modou li gaay di beureug mom gaay dañ koy tak tek. Gaay dafa tere la mu jog way. té modou modou bay waw bousse bi bo beur xolam tay waw ma doore kamil ma doore sama loxo ma kamil doore sama loxo bu seigneur modou daan bousse waxal bu seigneur modou daan modou xolal barki alquranul karim dara ha bu seigneur bala ma wax dara damay nuyu yonent yalla police di nuyu aladi faram mi nga xamni dem na makka ñett yoon lay machallah di nuyu mo fali di nuyu sama waji ma fali ku ma ndaba tax ba bala deg fukki bala ñaar tak ngani tuy